أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله رب العزة والجبروت ورب الخالق كل شيء فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون ثم الصلاة مع السلام على سيدنا محمد تاج الحقائق أنوارك الساتي وسر سر أسرارك تجليات الخدش من تفجرت منه ينابي العكم الإلهي ومحرفة من لدنه ورضي الله عن شيخنا التجاني خوص البرية مفتاح الولايات شيخ التجاني مصباح الدجونات ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci Abu Basar di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi maam Khalifa waxoon rek ne dum fi mahabbatihi in rumta min rachadin aw rumta min ikamin aw usni ahwaali nee na yonent yàlla Muhammad moomu boo bëggee xam-xama xikma saxal ci bëgg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo bëggee njub saxal ci bëgg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo bëggee texe àddina texe alaxira yor jikko joo xam ne jikko ju rafet la saxal ci bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal ci ay saxaabaam ñoom ñi nga xam ne bu diina lislaam tollee fii tey ñoom la ñoo jël seen deret suuxatalee ko diina lislaam maam Khalifa ne azuddu xarbin nahaara ruhbaanu bardil layaali di leen nuyu bi ñu miin muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ñaan yàlla nuyoo bi lim làmboo ci jàmm ak lim làmboo ci barke ak lim làmboo ci ngëneel yëpp yàlla na ko yàlla dotti ci jëmm yi nga xam ne ñoo ngi teewlu ci réew mi ak ci biti réew fii di Sagal TV bu moom Khalifa Niass radiyallahu anhu tey nag bi ngeen ñu gisee rek xam ne comme niñ leen ko waxee woon rek ci émission dars yi waaye lépp rek dañ ciy tënku ci mbindam borom mbaar ma di xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu kane woon man qassahu bi waadihi l bayaani min bayni kulli l biidi wa sudaani kookoy xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu te waxtaanee ko sax day tax yàlla wàcc yërmande ci jaam yi comme ni ma doon koy waxee chaque jour rek maam Khalifa nag jëmm la joo xam ne jëmmi xam-xam la jëmm la joo xam ne jëmmi barke la jëmm la joo xam ne jëmmi ngëneel la ñu indi woon bee passé commencé leen ca xasida bu am solo boobu di Shawqu Tijaani zaada fi mu'jati igaada fal xaynu tanzuru durra masnaaw minu furaada nga xam ne nee naa la woon maam Khalifa ci bëru mujtas la ko def jagleel ko xaritam ba soppeem ba di Seydi Ahmed Tijaani Sarif al Fatimi radiyallahu anhu bee passé nag ñoo ngi yemoon ca yaa faw saman qad daakum fa anta nixmal munaada nee naa la woon Khalifa Niass nëmbut leen ku dul Seydi Ahmed Tijaani Sarif radiyallahu anhu kon nag ñu commencé ca wa yaa muraada fuhaadi maa lii siwaaka muraada maam Khalifa nee na wa yaa muraada fuhaadi nee na sama nam waayu xol man xalifatul xaaji Muhammad maa lii ñeeluma siwaaka ku dul yow muraada ci ak nameel yow Seydi Ahmed Tijaani namuma keneen yow rek laa namu yow Seydi Ahmed Tijaani Sarif radiyallahu anhu maam Khalifa ne wa sirra usta jamian tarifuhu wa tilaada nee na wa sirra ak sekkare muy ay mbóot yoo xam ne soxla naa ko ci yow Seydi Ahmed Tidiane Sarif radiyallahu anhu usta yi nga xam ne làq nga ko nag yow Cheikh Tidiane jamian mboolem seen lépp nag tarifoo yi nga donn wattilaada ak yi nga xam ne judduwaale nga ko yëpp rek rangal ma ko man xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu moo tax it Seydi Ahmed Tidiane Sarif radiyallahu anhu li mu yoroon répp la rangal na ko xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu waaye nag Cheikh na Tidiane lépp lim rangal xalifatul xaaji Muhammad ma ngi ko jëlee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Khalifa ne yaruudu minka fuaadi fi martain lan yuraada maam Khalifa nee na yaruudu namm naa minka ci yow fuaadi sama xol yow laa namm
fii martayin ci forluwaay lan yuraada ci ak nammeel yow rek laa namm yow Seex na Tijaan yi Sharif radiyallahu anhu fal xaydu minna mudirun fal tuxti fii kartiyaada loolu nag moo jeexal wax yi maam Khalifa dem na ba wax ak Seydi Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu ba mujj gi nag mu ne ko mu ne fal xaydu tënk bi muy tënk bi nga xam ne tënk nga ñu ko yow Seydi Ahmad Tidiane minna ci ñun mudirun aji lor lañu tënk bi lor nañu de kon Seex na Tidiane dañ lay laaj xam nga ko kon fal tuxti jox ñu boo ñu joxee fii ka ci yow irtiyaada ma mandi boo ma joxee rek ma mandi ndax kenn mënuma mandil man Khalifa ku dul Seydi Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu ndax tarixa Seydi Ahmad Tidiane boo ko jëlee mandi ci yàlla mandi ci yonent yàlla Muhammad waaye mandi ci Seydi Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu waaye bokkut ak mandi bi nga xam ne ci lañ xam de nga xam ne da ngay jël sàngara boo xam ne bu am kol la nga naan ko di kayang-kayang ngi déedéet bii nag da ngay mandi ci yàlla xam borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala xam ko dëgg-dëgg xam ndax parce que yàlla nee na xam ma la njëkk nga may jaamu boo ma xamul naka nga may jaamoo kon faaw ñu xam borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala boo bëggee xam yàlla nag ñëwal rek nga jokk ci tarixa Seydi Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu sax ci astaghfirullah salatul fatihi la ilaha illallah nga xam borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala waaye rawatina xasida yi maam Khalifa yi nga xam ne lépp ci biir xasida yi da ko def moom Khalifatul Haaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu ci wàllu tarbiya bi nga xam ne gaa yi ngi tarbiya nga xam ne macha allah nga sonn pour xam borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala maam Khalifa nee na yooyu bu mu la ci fekk yëral sama téere rek boo yëree sama mbind rek da nga àgg ci borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala kon nañ leen gën a fonk xasiday Khalifatul Haaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu maam Khalifa teg ci fafit alayna bi sirri in yaxsatan aw ruqaada nee na fafit bëbbalal yow Seydi Ahmad Tidiane alayna ci ñun bi sirrin ci ay secret muy ay mbóot bëbbal ko nga ñëw ci ñun in yaxsatan ci yëg aw ruqaada wala yandoor moo xam bu may yëg la wala moo xam fa tabarakallah bu may yandoor la di xoole jàkkaarloo yow nga ma koy jox yow Seydi Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu moo tax maam Khalifa kenn du moom keroog ba fa tabarakallahu ba Ibnu Mayaaba ngaa ñee Seexu Tidiane nga xam ne Ibnu Mayaaba ñii nee nañ am na juróomi bàmmeel ñii ne am na ñeenti bàmmeel lan moo ko waral tooke gi nga xam ne Khalifatul Haaji Mouhamed tooke na ko loolu moo tax te boobu da doon ŋàññi tarixa Seydi Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu bokk na ci lam doon ŋàññi salaatul fatih la ko ŋàññi ak garanté yi nga xam ne Seydi Ahmad Tidiane garanté na ko ay taalibeem tamit Ibnu Mayaaba al jëkkani yu da ko doon ŋàññi waaye macha allah téere bi bëri na fu mu wër de fu mu dem rek gaa yi yër buñ yëree Ibnu Mayaaba xam nga def ne woon ku may tontu na ma tontu ci xam-xam tontu ma ci même bëhru bi nga xam ne moom laay ŋàññee Seexuna Tidiane Sharif radiyallahu anhu ndax ku amoon xam-xam la nag mais nag am na xam-xam mais dajee gutoon nag ku ko ëpp xam-xam moo tax gaa yi yër di delloo mu yegg si ba ci borom mbaar mi di Khalifatul Haaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu mu yër ne man de kuy ŋàññi Seydi Ahmad Tidiane du ma bokk ak moom sax nit boo xam ne fa lay ne jël téere bi teg ko ca ginnaaw nga xam ne bu koy tontu day dem jël xalima gi rek sëpp ci daaji bind xaalal xubaydul kawlaxi muhammadin zalilu abdullah wa yahmadu man qassahu bi waadihi lbayaani min bayni kulli lbiidi wa sudaani aradtu nafsi ila tihaani wa darbi duna cheikhina tijaani keroog ba Ibnu Mayaaba jotee ci téere bi di liir téere bi rek fa tabarakallah fara jaaree génn àddina nga xam ne macha allah lu mu liir rek benn cër wadd ba nga xam ne cër yooyu yëpp ñii dañ ne ñaari bàmmeel lañ ko suul ñii ne ñetti bàmmeel ñii ne ñeenti bàmmeel ñii ne juróomi bàmmeel waaye la ca gën a wóor daal mooy nekkut benn bàmmeel rek la Ibnu Mayaaba al jëkkani yu am te ko faat damm ay yaxam mu dem naaru jahannama kenn la di Khalifatul Haaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu mam Khalifa Niass radiyallahu anhu nag ne yaa usrati ina axsha min al ida is uada xam nga maam Khalifa dafa jëloon léppam doyloo Seydi Ahmad Tidiane moo tax mu ne yaa usrati woo naa jamono hiina axsa nee na waxtu wu ma ragalee man Khalifatul Haaji Mouhamed waaye waxin la nag Khalifatul Haaji Mouhamed nekkul koo xam ne ku ragal la déedéet dégg nga mu ne hiina axsa waxtu wu ma ragalee min al ida ci noon yi is uaada ngir noonoo ma yow laa ci yaakaar nga xettali ma yow Seydi Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu xam nga nag ku doon Seydi Ahmad Tidiane yi da nga donn lu neex la waaye da nga wëlbatiku donn lu naqadi la maam Khalifa Niass radiyallahu anhu dafa donn lu neexu Seydi Ahmad Tidiane yi waaye donn lu naqadi lu Seydi Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seexna Tidiane da koo donn
zahiran wa batinan moo doon lu neex ya doon naqadi la mooy lan mooy noon ya yonent yàlla Muhammad ku bëri noonu la yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala am nay noonu mais nag noonu yi nga xamante ne yaa ngi koy am ci jamono ñu lay xeex nga nekk ci dara ñu lay xeex naan la nangam ak nangam nee na noonu yooyu ñoo lay yéegee da nga xamante ne moom lay bañee wala li nga xamante ne moom lañ lay critiquer loolu moo lay yéegee jëmale la ca kaw yow mi nga xamante ne yaa nekk ci lu baax moo tax heure boo nekkee ci lu baax rek fa tabarakallahu fi yëg déggoo ñu lay critiquer ñëpp ne jaar na yoon kon xoolaatal fi ngay teg sa tànk mais bu nekkante ne da ngaa jaar ci yoon ñii naan la du nii naan la nangam dafa waane lii ak lii critique yooyu nag ñooy lay yéegee ba nga jëm ca kaw moo tax Seydi Ahmed Tidiane moo doon yu neex yonent bi waaye moo doon yu naqadi yonent bi Mame Khalifa Niass moo doon yonent yàlla Muhammad waaye wëlbatiku doon Cheikh Tidiane Sërif radiyallahu anhu kenn du Khalifa Niass radiyallahu anhu moo tax li muy tagg yonent yàlla Muhammad wala mu koy tagg Seydi Ahmed Tidiane yi néewaa na koo xam ne nekk na ci suuf tagg ko yonent yàlla Muhammad wala mu tagg ko Seydi Ahmed Tidiane Sërif radiyallahu anhu nee na wa fii umuuri widaadi ida arumu widaada lépp nag maa ngi ko amee ci cofeel ndax nee na wa fii ummiru tikko ci mbir yi widaadi cofeel ida aruma ndem sàkku na widaad ak cofeel moo tax cofeel lu yéeme la cofeel Mame Khalifa ci la rawee ñëpp nag képp kuy mindeef Mame Khalifa Niass ci cofeel la rawee ndax cofeel gi mu am ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ko ci Seydi Ahmed Tidiane loolu moo ko tuusi sax muy tagg yonent yàlla Muhammad di tagg Seydi Ahmed Tidiane Sërif radiyallahu anhu Mame Khalifa nee na mahabbatu rasuli daa'i wa dawaa'i nee na cofeel gi nga xam ne am naa ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na moo may wéral waaye cofeel gi nga xam ne am naa ko ci Seydi Ahmed Tidiane Sërif radiyallahu anhu bu ma feebaree mooy cofeel googu sax mooy wëlbatiku saafara ma man xalifatul xaaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu moo tax Mame Khalifa ne woon bu gaa yi yoree xaatim nee na yor seen i big di dagg xaatim yi wala fa tabaarakallaahu ñu yor seen kurus di tudd yàlla nee na man Mame Khalifa yooyu du ma ci fekk foo ma fekk rek maa ngi joobee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam in kaana linnaasi awraadun wa asraaru fa lii bi amdaai xudbul kawni afkaar koo koy xalifatul xaaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu nee na ko yow Seydi Ahmed Tidiane wa anta dirhi wa izni ida arumul jilaada Mame Khalifa nee na ko wa anta yow Seydi Ahmed Tidiane Sërif radiyallahu anhu nee na ko dirhi yaay sama mbubbu koŋ yow Cheikh na Tidiane waaye wa isni yaay sama tata ida aruma ndem sàkku naa jilaada daggante muy xeex bu ma nammoo daggante ma sàkkoo daggante yow Seydi Ahmed Tidiane yaay ki nga xam ne yaay sama mbubbu koŋ yaa may aar yaay ki nga xam ne yaay sama tata yaa may aar su ma nammee daggante allahu akbar kenn du Seydi Ahmed Tidiane Sërif radiyallahu anhu waaye kenn du Mame Khalifa Niass radiyallahu anhu mu ne wa fii fayaafi dalili in ana barti wa aada nee na ko fii fayaafi nekk na ci àll yi bu fekkente ne nekk naa ci àll yi man xalifatul xaaji Mouhamed fi dalili yaay sama tegtal waaye in ana mu ne in ana ndem teew na barti bolde yi wa aada nga dàkku ma bu fekkee boldu yaa teew dàkku ma rek te xettali ma yow Seydi Ahmed Tidiane kon haza muhibbu yunaadi xayral la si qad yunaada nee na haza kii di wax ak yow Seydi Ahmed Tidiane wuyu ko mu ne muhibbu aji soppala de waaye yunaadi ci ak woo ndax lan xayral la si yaay gën gi nga xam ne xat yunaada woona la yow yaay gën gi woo yow Cheikh na Tidiane Sërif radiyallahu anhu ndax yaay xettali nit ñi zaahiran wa baatinan kum neex ak kum naqadi ke lay xettali kenn la Cheikh Tidiane Mame Khalifa ñu ko wax nga nangu ak nga ñàkk a nangu mu middu axtaabi ahlillahi ajmain minul futuuxu li arbaabil futuuxaat yi xam nga Cheikh na Tidiane da koo doon ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi mooy xaatimi nabiin wa imaamil mursalin waaye Cheikh na Tidiane mooy xaatimil awliyaai wala aarifin mooy Seydi Ahmed Tidiane Sërif radiyallahu anhu nee na ko jafaa bécceengal na tuula layaali yàgg guddi yi firaasuhu lal yi bàyyi na ko wal wisaada ak njegenaay yi bàyyi na ko lu tax mu bàyyi ko dëkk ma la yow Seydi Ahmed Tidiane Sërif radiyallahu anhu mu ne isa yurajja shifaau bihi jawaau tamada mu ne isa yurajja ngir bam yaakaar shifaau saafara bihi ci yow jawaawu tontu ma kon soo ma tontee rek tamada ma continuer instant bi amul lu may taxaw yow Cheikh Tidiane tontu ma soo ma tontee rek ma continuer salla ilahu ala man ala ulaahu ibada nee na salla yàlla na dolli xéwal ilaahu yàlla ala man te ka nga xam ne ala kowe na ulaahu ibada ci koweeg jàmm yi kon gars yi
topp leen ñu rek ci Sagal TV foofu la Cheikh Ahmed Tidiane yi yem ci maam Khalifa Niass bi muy bàkk Seydi Ahmed Tidiane ci sawxu Tidiane Zada comme ni ma leen ko waxee kon fii la darsi bi yem incha allah bu ko defee rek ngeen xaaraat ñu ci yeneen incha allah ci yeneen dars yoo xam ne yu am solo la nii rek lañ koy jàppewoo danañ ñëw ak yéen ci xawsul bariyati miftaaxul wilayati sawxu Tidiane Zada danañ ñëw ci yéen daasafi waliyallah yooyu yëpp incha allah danañ ñëw ci yéen ba ci sax danañ ñëw ci yéen ca seetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi maam Khalifa ne woon anta lil kawni bahjatun wa bahaa'u wattajalat bi nuurika salmaawu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu